Sadio Mané mu ñëwaat gars yi dugg si leen looy wax Sadio Mané quoi en fait yow soo amoon message bu wax Sadio Mané wala dara loo neex rek waaw. non man nag ba mu nee na gars yi dugg si dama ne xool ko Sadio Mané moom dafa gëm kii quoi maanaam sama xel au lieu mu toog ba gars yi mais nee na gars yi dugg si mais ma toog benn moment ma ne non nii mooy gën quoi parce que par exemple bu ñu dugg woon tapis vert lay nekk te est-ce que sama jumoo on risque de perdre même notre qualification en coupe du monde. à cause de ça. après mu xëcc gars yi ne gars yi dugg si affaire yooyu noonu Edouard Mendy taxaw si camp yi xam nga ñëw taxaw tourné jég si Sadio duggaat si fi ñuy dóoree penalty wax at bi ne ko gars yi ñu ngi coow fële affaire yooyu noonu. Edouard génn déconcentré kooku di Ibrahima Diaz après mu reculé affaire yooyu mu xool Sadio Mané mais dama ne non man nag samay Sadio Mané su ma koy xool. damay ree rek. j'ai même pas les mots wallaay j'ai pas les mots su may dégg parfois yenn action yu muy def parce que ji nga yàlla sa jëf rek la lay fay. Sadio Mané lu muy def rek ay nit. du ma benn anecdote toog naa dem Dakar Arena du ma ko fàtte ma xamante benn waay fa lay jobee waa Sejip moom mooy gérer ascenseur yi. mu ne benn jour dañ toog nii tabaski benn camion gaari na le ay xar ba mu fees képp kuy liggéeyee Dakar Arena ñu ne dama nga jël fële xar Sadio Mané moo ko mayee. grandeur bu mu am parce que imaginez benn. beaucoup de choses que yoo xamante ni gars yi duñ ko sax. non imaginez par exemple benn nit man ma war a jënd xaru 250 000 ma yor 100 000. xam nga am problème mu xar toog fa laa koy lijjantee di leb 20 000 ñu ne ma Sadio Mané moo la may fële xar. kooku bu la ñaaneelee ñaan bi day dal wala du dal. moo tax Sadio Mané yàlla xolam rek la koy fay. xam nga te àdduna bi moom li ngay def rek la yàlla di fay nii xam nga. te am na benn action bu mu def bi mu jeexee nee na c'est fini de. après mondial day bàyyi de am na vidéo bi jël naa ko posté mais c'est autre chose. non man moom dama ko bëggal sama bopp man sama koy damay rey rek man je peux rien dire de mauvais sur lui parce que maa ko bëggal sama bopp. c'est un jour boo xamante ni voilà il est incontournable koo xamante ni dem nga ba xaw ma fan la ñu wax ginnaaw màkk xaw ma leen imam bi toog ay milliardaires toog ñu lay xutba di wax si yow. xam nga naan portable bi nga yor ëmbul bu mu ëmbul Sadio Mané yaru na Sadio Mané doo ko dégg si dara vie privée nit xamulu ko dara Sadio Mané di toog bay defantu du n'importe quoi xam nga moo tax gars yi dañu war roy ci moom surtout booy U17 U20 man moom su ma leen di conseil dëgg roy leen ci Sadio Mané ngeen ut entourage bu baax parce que Sadio xamoon na lu mu bëgg gëmoon na boppam te laaxatu woon na doo ko dégg ci dara.